visite Macky Sall bi nga xam ne mi ngi koy def muy visite économique bi mi ngi Sédhiou demoon na fi Thiès ak yeneen dëkk naka nga gisee visite boobu nga xam ne Macky Sall mi ngi koy amal jamono yi. waaw loolu xaj na dëgg la ndax budget bu toll ne bi ñu woteel Macky Sall ci depuis ci 10 ans yi. nit kuñ ko jox. waaw teg ko ci sa loxo. sénégalais yi teg ko ci sa loxo ne la damaa bëgg nga liggéeyal ma. boo defut dañ laa war a fekk fa nga nekk seet luñ def ak seet luñ seq ak yow. mathématiciens yi wax nañ ne lu mu néew 4000 milliards wala 5000 milliards woteel nañ ko budget. kooko nag war naa mën a def dara. waaw ci yoon. leneen li ci des mooy politique bi nga xamante ni Macky Sall daf koy mën a te sénégalais yi ñaawlu ko. injustice bi nga xamante ni daf ko bëgg a teg sénégalais yépp ndax yu ci bare ni Macky Sall di ko def nit ñi sax duñ ko gis ndax man dama jàpp ne APR wala benn bokk yaakaar Abdou Fatah waaw dama bëgg maanaam ñu xaw a des ci li nga xam ne moom mooy balaa ñoo dugg ci wàllum mal gouvernance bi dañuy ñëw ci li nga xam ne moom mooy Sédhiou gi nga xam ne dem na fa. visite économique bi nga xam ne mi ngi koy amalee. gis nañ ay inauguration yoo xam ne nee nañ def nañ ko fa ak yeneen ak yeneen mbumbaay beeg la fay xew yëpp. yaakaar naa ni yaa ngi koy suivre. sa gis-gis laa gën a soxla ci loolu balaa ñoo dugg ci leen. waaw xam nga aspect économique boobu man li ma ko jàppe mooy campagne déguisée. waaw moo ci ëpp doole ndax booy def conseil des ministres décentralisé. jërul yenn tertu yi. jërul yenn mbooloo yi. président la nag. waaw xam nga président bu fekkente ne yow da ngay dem. ñi ngi gis fii ba Gambie. fépp ci sous région bi ay oto di fa jóge di ñëw Sédhiou di ko tertu si. loolu bu fekkoon te woon ne conseil des ministres décentralisé jëru ko. te Sédhiou yaakaar naa du sa la première fois mu fay def conseil des ministres. njëkkoon na ko faa def dig leen ay milliards. anamu defoon na ko Thiès gi dig leen ay milliards am na inauguration yu mu fa def de. inauguration mënut a ñàkk wax naa la ko ci sama départ wax nee naa la. ku ñu woteel 4000 milliards wala 5000 milliards. mënoo ñàkk bañ a def dara. rawatina 12 ans nga def ko. waaw 12 ans nga def ko. donte ne nag da nga def li ngay def mays na koo xeeb mays na koo ci mais du ñàkk nga def dara mënut a ñàkk. li nga xam ne moom mooy yaa ngi koy junj léegi mal gouvernance bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ak tamit arrestation yu bari yi nga xam ne nemmeeku nañ ko mi ngi am jamono yi ci réew mi ban gis gi nga am ci loolu aussi. loolu it waroon naa bàyyi xel moom ci rétroviseur am ci ginnaawam. ak li mu romb. président Macky Sall. waaw ndax nekkoon na fi premier ministre Ablaye Wade nekkoon na fi ministre de l'intérieur nekkoon na fi yoroon na fi ay fonctions yu kawe ci nguurug Ablaye Wade. bi mu fi jógee am ak jafe-jafe Ablaye Wade. kenn ku ci nekk xam na ni ci kilifa diine yi taxawe woon. ak taxawaay bi ñu ci amoon. ñaan ko Ablaye Wade it am élégance ak doonub taalibe ba mboolem lu ko kilifa masa ñaan ci wàllu jëm noonu may na la ko. bàyyi ko ba mu di fi doxal ba mën fee nekk candidat ba mën a nekk président de la république. bu xooloon rétroviseur am ak fam jaar ak jaar-jaaram avant muy ñëw ci PDS sax laa ciy wax. bay ñëw ci pouvoir bay dund pouvoir tey. waroon naa xool bu baax loola. kon yii muy teg askan wi ak jafe-jafe yeeg ak attestation yooyu yëpp dana ko wàññi te xam ne boroomu njaboot la te ci réew mi la dëkk. waaw ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy lettre bu Hadjibou Soumaré fan yi dégg nañ ko mu samp ab laaj Hadjibou Soumaré kii la woon premier ministre la woon ci jamonoy Abdoulaye Wade mu samp ab laaj ci Macky Sall ne ko 8 milliards ndax du daf ko may Marine Le Pen ak ci yan fànn la ko koy maye ak ban Macky Sall moo ko maye ndax Macky Sall président la wala Macky Sall njiitu parti naka gisee scandale boobu. xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg de ndax liir naa ko gis naa ko. ci kii bi mais su fekkente ne lu am la. lu garaaw la. waaw. ci ndaka. li ma ko jàppee nga xam ne man li ma ko jàppee haute trahison la. waaw. li Macky Sall de. li Macky Sall de bu fekkente ne dëgg la. lu garaaw a garaaw a garaaw a garaaw. lan moo ci war a doon taxawaayu sénégalais yi tamit. xam nga sénégalais yu Macky Sall daf leen a jatang ba. yu baree bare mënuñu koo contrôler. mënuñu koo mais li Hadjibou Soumaré def nag. jàpp naa ne Hadjibou Soumaré patriote dëgg la. waaw. ndax patriote mooy xool loo xamante ne nii dafay jaar ci sa réew.
te bokkut ak doxali réew ma bokkut ak li constitution bi santaane bokkut ak li sarti réew mi dara santaane nga gis ko muy jaar ci réew mi di traîner ci réew mi te du noonu nga dénoncé ko loolu patriote dëgg ko man ndax kenn ku ci nekk amoon na sañ-sañu gis ko ba pare noppi waaye nag ginnaaw gis na ko wax ko sénégalais yi nag ñoo war a jóg taxaw saytu loolu ba xam dëgg la wala du dëgg bu dee dëgg nag man li ma jàpp dëgg-dëgg ne bu dee dëgg la moom haute trahison la lu ko gën a garaaw amul waaw ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ak nit yi diine yi fan yi dafa mel ni diggante waa Pastef ak nit yi diine yi dafa mel ne xaw naa naqari de loolu moom dama jàpp ne gis-gis yi journaliste yi la ak gis-gis yi yenn ci ay gone yoo xamante ni yàlla daf leen a manqué bi yar waaw ndax li tax ma wax loolu mooy dëkk bii ñu nekk di Touba dafa am nu muy doxe waaw ci wàllu kilifteef ñi ngi ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiiru suñ borom yàggal ko fi te wéral ko jaar na fi mu war a jaar ba am li mu war a am ndax dégg naa mu wax ne sama doomi bopp yi ay sang laa leen def ngir sëñ Touba waaw dégg naa it mu wax ne fa ma ña daan yegg naa fa dégg naa it mu wax ne nit yi àddina yii yépp maslaa laa séq ak ñoom ba yegg fii ma yegg nit nag bu tollee foofu ak kilifa gi mu doon li lay xamal ne rek Sëriñ Tuubaa du ay caaxaan te nit ñi am na ay gone yu ndaw yu dëkk ci dëkk bi di fooyee loolu boo waxee di am ab politique ñu bëgg laa jaare ci diine bëgg caa yëngutu ci wàllu politique di la attaqué te loolu feek dëkkaluñu ko jafe-jafe yi ak wax yi du fi jóg kenn ku ci nekk mën ngaa défendre le leader ba ngay àndal di politique te doo ci dugal diine doo ci dugal nit yi diine nañu dimbale suñu sëriñ si te jàppale leen te contrôler it ni nga xamante ne nii noonu la fi impolitique yi di dugge ci wàll wu ne waaye nag bu fekkente ne dañoo bëgg yëngutu ci wàllu politique ba pare di ko jaare ci diine bët bu set danañ dégg ci loo xamante ni du ñu neex te ñun ñoo koy teg suñu bopp loolu nag gone yu ndaw yi nga xam ne dañoo bëgg dund gu lix bëgg oto yu baax bëgg yeneen ak yeneen te nanguwuñu dara te nekk ci dëkk bi ñooy attaqué sëriñ si ak di diaboliser ni ay nit ñi ñëw ci sëriñ fi seen diggante ak sëriñ si képp ku fi nekkal sëñ Tuubaa ñëpp nga jaboote muy Ousmane Sonko muy Macky Sall muy keneen ak keneen sëñ Sidi Mokhtar dane woon yàlla na yàlla yokk ay leeram te taas ñu si ba dane woon gan gi fii ñëw ganuk sëriñ Tuubaa la ganuk sëriñ Tuubaa nag ku ko yuuxoo na nga mel ne man nga yuuxoo te it bëggatuma ko fee gis képp ku fiy ñëw nag ak muy Macky Sall muy Ousmane Sonko muy keneen beneen homme politique bu mu mën a doon ganuk sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa la fiy seet si nañ ko may jàmm mu dugg ci dëkk bi yëngutu ci la muy yëngutu def ca la muy def bu fekkente ne comme ni ko sëriñ bi teree politique yëngaloo fi benn wàllu politique la cay nekk ñu génne ko ci diggante sëriñ si ak politiciens yi loolu nag gone yi nga xam ne gis naa ci gone yu ndaw yoo xam ne dañoo yor seenu làmmiñ wax bañ dugal leen ci mairie bi ñooy di wër plateau télévision yi ak di wër site internet yi di attaqué sëriñ si ak di attaqué président Ousmane Sonko yooyu yëfi caaxaan la nañ ko bàyyi te dem wuti leneen waaw ñu ñëw ci li nga xam ne moom mooy procès Ousmane Sonko woote bi nga xam ne ñu ngi koy xaar le 16 ñu ci bari jàpp nañ ne buñ ci le 16 boobu jéye mën na ci am parce que buñ ci condamné Ousmane Sonko mën naa yóbbu réew mi ci fitna ban jàngat nga def ci loolu. man damaa yaakaar ne Macky Sall comme li ma waxoon léegi war naa xoolaat rétroviseur am waaw ndax lii du c'est la première fois de Ablaye Wade yóbbu woon na ko fii ci yoon ci blanchiment de l'argent xaw ma nangam waaw ba mu woote woon fi moom comme Macky Sall comme nii wax ne Ablaye Wade daf ko bëgg a sànk ba it xam nañ ay kër yu bari yu mu doon dem di fa làqatu ak di fa ñaan dimbal pour ñu dimbale ko ci Ablaye Wade te booba ñu bari dañoo jàpp li ñu jàppoon li tax Sénégal yi gënoon ko jàppale mooy dañoo jàppoon ne Ablaye Wade dafa bañ mu nekk candidat na bàyyi Ousmane Sonko mu libre man du ma wax projet Mame Mbaye Niang mais président Macky Sall laay interpellé direct na bàyyi Ousmane Sonko mu libre mu bokk ci ay élection c'est le maire gagne
ñëpp ngay wax jooju yombut tamit na bàyyi Ousmane Sonko comme si mbiru yoon la tamit te gis nañ ñuy yëngalaat justice bi kenn ku ne ñu changé waat tactique de jeu bi jël ñu yóbbu fee jël ñu yóbbuwaat fële. est-ce que sa wax ji tamit yombut ci loolu tamit. waaw xam nga Macky Sall waxoon na fi magistrat yëpp Ablaye Wade daf leen a jënd. waaw xam nga waxoon na ko. waaw ci jamono yooyu. nee na woon magistrat yëpp Ablaye Wade jëlee na jox ay privilèges jox leen ay oto jox leen ay kër. ngir li mu bëgg ñu defal ko. waaw waa léegi moom ginnaaw dañuy jub ci ab projet boo xamante ni ki ñu amel projet bi dañoo jàpp ne mooy opposition principale bi. ba pare ngay changé ay magistrat kenn ku ci nekk nga yóbbu ko fenn yóbbu ko fee. na xolaat boppam ci wax ji mu waxoon bu njëkk rek. waaw loolu mooy mbir mi. jërëjëf Abdou Fatah bu fekkee am nga message booy lancé ngay jàllale ko ñëw tënkaale. waaw sant yàlla bu baax di sant waa Ndindi ga ma jóge comme ni ma ko doon waxee. waaw te xam ni dara yiteelu ma dara ñoruma lu dul Ndindi. ndax awma lu ëpp Ndindi. Ndindi 13 lañ ko sanc 33 la fa sama bàyyi gane àdduna. te it mooy li ñu wax ci dëkk bi rek. bu fekkoon te ku war a wax ci dëkk bi laa am naa lu ma ci war a wax xam naa lu ma ci war a wax. waaye nag ab yar. ak i teggin. ak wormaal suñu sëriñ si. moo tax képp koo xamante ni gone nga. te dëkk ci dëkk bi te yëkkati kàddu. na bàyyi xel sëñ Touba ak njabootam gi. ci wax joo xamante ni ju juunoo di la wala ju melul na war a mel. nga di ko yëkkati di ko jëmee feneen. di sant sama bokki Ndindi yëpp góor jigéen mag ndaw. di sant nag waa parti Pastef bi nga xamante ni. ca laay nekk di ci yëngutu jamono bi ñu toll nii. jërëjëf Abdou Fatah Seye la woon nekk membre Pastef ñu ngi koy sant di ko gërëm ci disponibilité bi di joxe dig daje ba beneen yoon ci beneen waxtaan incha allah. ok jërëjëf. waxtaan wi leer na de tontu yi. la ko tontu yi.